Ferdinand. Elle est là. Elle, c'est la diva, la princesse. Elle, c'est la plus belle. Elle s'appelle... Alors, Khalifa et Farima Tanyaou, les liens de Raounida, les deux scènes prestations. Voilà, nous accueillir la diva, la lionne, Titi qui sera là. Ou à plage, je m'en dégue également. Quand moi, il y a eu. Pour un homme, c'est de cœur, moi, il y a eu. Pour un homme, c'est de nanina khadi soxla wo ben presentation ndax ñew nga andak sa mam ni nga ko defé daw nga koy defé ren ma bayile tay ga yakalok senegal wax len kuy sa mam assalamu alaykum wa fado ya nga jom ndek jom muddi jom nek ci digante bi ci ci dess dal la ci teral law la ca law lo da ci da law lo ma da da jom ak bu sepp bu nu taguna mar ngay tagatuma mar ndjay suma jali mo far jungeti ngarino fi la ñewi de ku fi yendo an ku fi fana reene fi la ñewi de ene fi la ñewi de ku fi yendo an ku fi fana reene fi la ñewi de Khalifa is back. Meli Khalifa in. I'm Khalifa. Khalifa is back. I'm Khalifa. Khalifa is back. Ta ci len Khalifa bu baakha baax yalla sa jamm yaga. Yalla sa Kangsung kangsung dubukin dubukin fayallaw